ngay def nii xam nga ñan ñoo ko moom xale yi am ay 17 ans ay 18 ans magum jëmm nga ay toog naan damaa naroon a jël paaka xaru boo xaroo ndax góor kan mooy perte yow suba day dem takkiwaat keneen suba mu dem takkiwaat sa moroom lii nii lan la lii nii lan la lan moo ko fi jar nga mel ni ku déquince xale yu góor yi laa wax dañ koo jar nga yor say doom naan damaa naroon a jël paaka xaru boo xaru ci bu yàpp suweer lañ la nit ñi di toggal naan ku baax la woon commencé teg naan ndaw la bu dem xawma la nag bu dem yooyu noonu lañ lay tegal jooy la ñaari fan pari rip commencé teg moo fi animé woon lii moo fi defoon lii après 2 jours ñu woote tàndi biir fàtte la kan mooy perte say doom bu la ko góor jaralee su la ko góor jaralee mu naan damaa naroon a jël paaka rey sama bopp est-ce que yow ça va jël paaka nga rey sa bopp ndax lan parce que xam nga lan mooy problème bi xam nga ban problème nga am ma sœur man dama laa bëgg ci sama biir xol parce que jàmba intéressé yeex yow laay waxal waxuma nag ak keneen déjà tey boo bëggee xaru rey sa bopp ndax góor est-ce que jar na ko parce que ku dem ba jël paaka ba nar a rey boppam ça ne va pas ma sœur ba pare yow sénégalais yi nga topp pression sénégalais yi nga topp ak tam esprit négatif bi nga yor ak di bàyyi xel sénégalais yi sa problème leen la rek ma sœur dangay bàyyi xel nit ñi de trop yow dafa mel ni sax sénégalais yi ngay sëyër wala loo def ñoom nga koy defal il faut benn instant nag nga tegale nële te yow nga def li nga xamante ne yow yaa ko sentiral sa bopp di la expliquer ay genre explication yoo xam ne taxawut na lay wax dëgg parce que waxu la dëgg parce que histoire yi nga xamante ne dala koy expliquer nii c'est très loolu noonu dafa baax das ist ganz kindergarten das ist ganz kindergarten parce que ñun yàgg nañ ci Europe bi yàgg nañ fi am na wax joo xam ne boo ko déggee dangay xam ne lii wax la mais am na wax yoo xamante ne boo ko tamit nag dangay comprendre mënoo comprendre ndax xam nga lu tax dëkkoo États-Unis yàggoo fa peut-être danga fa doon ñëw di dem mais duré woo fa kon la la fay ump day bari mënoo muusa ko mucc ba xam à 100% li xew ci dëkk bi dëkk ka fa dëkk def fa ay ati at kooku moom moo la mën a wax li xew ci dëkk bi kon c'est normal c'est que moom yim lay expliquer noonu yow yooyu ngay jàppaat yooyu ngay rencontrer waat ci live yooyu ngay expliquer te man je trouve que ne moom lim lay expliquer xaaj bi yëpp ay fen la te yow yaa ngi koy rencontrer waat léegi nag bi ngay nekk Sénégal yaa ngi woon ci sa jàmm amoon nga sa poxus goo xamante ne yaa ngi fa nekkoon kenn dérangé wu la yaa ngi fa ak say njaboot ma sœur si ça ne va pas billaay jarul ngay fossé jarul ngay jël sénégalais yi di leen bàyyi xel ak ay dinañ ma wax lii ay din xolal ñibbil ndànk nga toog fa nga toogoon am nga possibilité heure boo bëggee génn Sénégal génn wax nga ko parce que sa doom yi ay américain lañ sa ñaari doom yépp fa lañ juddoo macha allah kon tubaarikàlla foofu heure boo fa bëggee dugg danga fay dugg te benn erreur nga def njaboot moomul déplacé wu gis nga xale yu góor yi bu la kenn jaral ba ngay jël sa njaboot naan yaa ngi dem di déplacé wu di reprendre à 0 njaboot du tuxu njaboot du tukki fi nga nekk ba installé wu ba nekk ci sa jàmm say doom nekk ci jàmm di dem école miin fa et toogal foofu